Ah bon? J'adore ça. Première maison, deuxième maison. Kër bu xonk bi. Première maison. Deuxième maison. Ah kon bu xonk bi la. Moom la. Est-ce que xam nga bu xonk bi dafa niroog sa teint? Ah waaw waaw. yow naka caramélisé su ma nee teng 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 man la su may sonné. T'inquiète. nit ñi teng teng rek la ñuy sonné te xamuñu sonnerie teng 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 la. ok. kii du Guèye. ah. déet looy rappi nii mel ne dalan la. non dara. foo jëm ni. non dama doon dem magasin ba. maay wax ak yow de Guèye. waaw magasin ba laa doon dem pour yóbbu versement bi quoi. foofu laa dem. magasin yóbbu lan. versement bi laa waa indi maa ngi indi. non indi. non xam nga. waay bul ma signature bee tax quoi mani Guèye bul ma wax loo waay ci mbedd la nu ne de bu ma tàngal. 60. lan miin. 60. du ma ko laal. waaw mais lan la. waay bu ma mani Guèye bu ma fontoo waay yow. Guèye mani nee ma jàkk laa wax. mani nee ma jàkk nii. non maa ngi lay Guèye lan moo la jëlee Thiès. ana lu la jëlee Thiès indi la fii ci Dakar. pour liggéey. ah jëluma mobilette jox la. dëgg la. pour nga dóor waar ñaata tablette yi nag laa lay jox barki ne boo njaay indi nga lu mat juróomi tablette yëpp tablette bu ci ne fukki nen nee na ca tasar man bu yàggee man saa bopp man maay daanu. non du daani la. mani kenn du mani Guèye man li ma daj ba am sama teraanga ji xam naa ko li ma bëgg daal mooy nang ma mën a respecté liggéey bii respecté woo ko ma nangu saa yëf. Kumba na nga def Ndijaay mbaa àndaalal nga ma xaalis tontine bi Ndey Kumba yaa baadoo la dëgg Ndey Kumba yaa baadoo la sa borom kër guy doog a wàcc neewoo ko ndox ngi nii naanal wala noo xëyeeg noo gontoo lu dul di taxaw di wax yu ñàkk fayda yi sim wuy ma lii nga wax yëpp maa la ko laaj andil nga ma xaalis bi wala andi woo ko andiw ma tous c'est tout mani tegal fii sama kat doon dindi non 60 000 la su ma demee. lan miin su ma demee kër Omar Moussa rek la 30 000. tegal liggéey ak foo àndul de ndax xam nga loolu yi Guèye ma ni liggéey ak foo àndul xam naa loolu. ana looy def ci mbedd meeg ndaw si ana yow yaay kan yow man mii. non laaj ko moom xam na ko. Guèye kii non Asiala da doon dënd si nen non da doon dem sax ma ne ko ma doon wax ak moom quoi. loolu la rek. da doon jënd nen waaw da doon dem rek. da doon dem. Guèye kaay Guèye mbaa du non yooyu du ma ko def. du ma ko def. kon ba ana yow fan nga jëm soriwul ma. ah sori woo nii ci koñ bi waaw koy demal ma yóbbaale la demal sama boto ne nii xoolal bu waxam man dégg nekk fii di ma ñàkk loo fay def digg ci mbedd bi si nekk doo dara lu ab simple employé. ubbil ko demal yéegal jigéen musuma waxee nii ak man quoi musul waxee ak man nii ku ma yeb rek non man. yaa may gaañ ma ni élastique la day taayu ko képp te da lay may deret uy ma am na loo daan def gars yi loolu nu mu tuddati te léeg-léeg nga wax leen ko nuy bëgg a rey seen bopp teg naa la xaw ma lan xaw ma si axe. teg ñoom lu nuy def axe ñoom doon tegee si axe dañuy toog. dañuy toog ci axe waaw nii nag demal nga xaar ma axe te toog fa man mii toog di la xaar naan tey guddi ginaar laay reere nga ñëw naan ma andiwu ma tus Ndey Kumba daal yéeg nga sama kaw te dootoo ma wàcc xaw ma laurier nga yor xaw ma ay banti dugub oño yi ma war a roofee samay ginaar tey la booy boo reere oño yooyu comme yow looloo dal sa xel ah loolu nga wax man de ku ma yeb ku ne danga maa fekk may nelaw xam nga lan laa bëgg nga solaat say dàll toppat say tànk xaw ma foo ma mën a amalee xaalis tontine bi na nga ko dem uti ji ñëw jox ma ndax man tey ginaar laay reeree man Ndey Kumba yow xaw ma da ngaa réew xaw ma da ngaa dof wala da ngaa yaroo sa sago wala yow daal da ngay toog daal ba mu neex la rek
nga naan ay ganaar rek nangam Ndeye Coumba nag yàpp nga mën ay geew te yow yéeg nga sama kaw te dootoo wàcc. waaw loolu ngay wax xam nga ñett xamuñu waaye ñaar xam nañ xam nga ne alkaati du bàyyi dóor te yàgg guddi dina jot te guddi sama ginnaaw ngay jàll maa ngi lay xaar ci biir. Ndeye Coumba waxi bëccëg la ñuy wax di waxi bëccëg dañ koy régler amicalement yow xanaa guddi nga ma mënal dara yow. buñ ne salaamaaleykum Ndeye Coumba nga fattu ci néeg bi naan bëggu yàlla waaw kay yàlla bu guddi am nag Ndeye Coumba ñaan naa ko subhaanahu wa taala yàlla nay leer rek ba fajar.